salaamaaleykum sama gars yi siyaara naa leen si loolu nekk bàyyi na nga am jàmm booy na man la coach Serigne tey damaa ñëwaat thème bu am solo muy lan tey damaa ñëwoon bëggoon a wax suukar lan mooy suukar ak suukar baax na ci suñu wàllu wér-gu-yaram wala baaxu si booy na man nag chaque jour li may wax xam naa ne li may wax moom ñu bëri duñ si d'accord ak man surtout waa Sénégal ndax niñ mel ci suukar yaa ngi comprendre mais man chaque jour li may wax rek man li may wax dama koy wax teg léegi nag kenn ku nekk nag yaay xool ba xam loo siy def maanaam décision mujj bi yow yaa koy jël man damay wax teg li nga xam ne moom ma baax sa wér-gu-yaram ak li nga xam ne baaxu ci léegi nag yow yaay xool loo ciy def bon bu njëkk fi may tàmbali moom mooy damay wax ne suukar suñu yaram soxlawul suukar si suñu yaram soxlawul suukar suñu yaram glucose la soxla même pas suukar su weex si nga xam ne moom ngay jël di ko def ci laax di ko def ci café di ko def ci ataaya et cetera yaa ngi comprendre suñu yaram glucose la xam naa nag yaa ngi toog di xalaat naan waa mais lan mooy glucose ok suñu yaram glucose sax la te glucose ñu ngi koy amee ci lépp lu ñuy lekk muy mburu muy ceeb muy dugub muy xam nga muy fruit muy lujum et cetera yooyu yëpp suñu yaram mi ngi ciy jëlee suukar si nga xam ne moom lay soxla man ay at a nga nii du ma lekk suukar su weex du ma naan suukar su weex maanaam café noonu laa koy naanee ataaya et cetera lu mu mën a doon yaa ngi comprendre te sama yaram maanaam manquéwul suukar ndax lan suukar si maa ngi koy am ci ñam yu may lekk kon léegi loolu yow suukar si yaa ngi koy am ci ñam yi ngay lekk ba noppi di jëlaat suukar di dolli xam li ma la wax yow loolu sa yaram li mu soxla ci suukar mi ngi ëpp loolu moom mooy indi li ñuy wax résistance d'insuline maanaam diabète yaa ngi comprendre jékki-jékki rek dem hôpital ñu ne la da ngaa am diabète wala dara nga naan non moo te man li may jël suukar bëri wala te fekk yow yaa ngi ëppal suukar si nga xam ne sa yaram moom la soxla ndax lan lekk yi rek à part maanaam lekk yi doomu yaa ngi ciy am suukar xam nga leen ndax saa yoo xëyee da nga lekk mburu da nga lekk ceeb da nga lekk dugub da nga lekk yaa ngi comprendre léegi nag soo bëggee jël suukar extra maanaam di ko si yokku loolu bu yàggee loolu moom mooy indi yenn problème bi te boo xoolee nit ñi léegi dañoo nekk addicto ci suukar yow nit ñi léegi maanaam yëmatuñ rek jël café daf ci suukar non dañ koy suukar ba mu mel na lem yow léegi yow maanaam yow loolu ngay naanoo ko pour di ko naan ni lu mel ne café nga xamante ni dafa bëri ay bénéfice suñu wàllu wér-gu-yaram yow café gi naanoo ko pour café gi nii rek yow da nga koy naan pour suukar si ndaxte café gi bu amul suukar doo ko naan wala bu amee tuuti suukar kon xam nga ne loolu suukar saa tax nga di ko naan kon loolu moom mooy addicto wala boo déggee ñu naan non lu tàng suukar saa tax ñu koy naan bu dee ataaya bu dee café à part di ko naan dafa am lu tax ñu koy naan dafa am bénéfice yoo xam ne moom la am suñu wàllu wér-gu-yaram surtout café ak yeneen même pas suukar si mais boo xoolee Sénégal wala sax fu bëri nit ñi dañoo dem ba addicto ci suukar loolu la entreprise industrielle yi xam moo tax seen ñam yi ñuy defar dañ ciy def suukar dañ ciy def ba nga xamante si ñam bi soo koy lekk yow doo suur te chaque jour da nga koy gën a bëgg xaalis boo am rek loolu nga koy jënd ñoom ñuy gën a am xaalis yow ngay gën a sa wér-gu-yaram di dee comprendre nga ñoom ñuy gën a am xaalis yow sa wér-gu-yaram yow ngay ñàkk wér-gu-yaram kon loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax da ngay gis benn bonbon nii boo ko dajji woon fii da nga naan ñaar laay lekk même boo xiiful woon sax boo nee damay ñam da ngay ñam benn ñamaat rek booy jeexal paquet bi sax doo ko yëg lan moo ko waral loolu suukar si xam nga li ma la wax day altéral sa yaram maanaam sa yaram amul contrôle ci suukar soosu comprendre nga te nit ñi jamono ji dañoo addicté suukar dañuy dem maa xam ne lépp maanaam dañuy romb maanaam duduñ mën a dee lekk sax loo xamante si nii sax amul suukar boo leen joxoon fii loo xamante suukar si dafa yem wala amul suukar sax duñ ko kii li fii dafa ñu jël suukar ba suukar saf du ñu am jàmm te loolu baaxul te loolu da lay indil ay problème sa wàllu wér-gu-yaram li ma bëgg a wax moom mooy suñu yaram soxlawul suukar su weex si nii suñu yaram glucose la tax te glucose ñu ngi koy am ci lekk yi lépp lu ñu lekk rek suñu yaram mi ngi ciy jël glucose boobu pour suñu cerveau bi ak yeneen ndaxte suñu cerveau bi mën naa ne xaaju li muy dunde suukar la ay comprendre te suukar soosu ñoo ngi koy am ci glucose maanaam ci lépp lu ñuy lekk ak tamit énergie suukar daf ñuy jox énergie moom mooy principal énergie bi nga xam ne suñu yaram moom la soxla
après graisse gi après muscle yi ak yeneen yaa ngi comprendre kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax nañ ciy bàyyi xel ndax bu ëppee rek loolu moom moo lay indil yenn problème diabète ak extra ndax bu yàgg da ngay am résistance de insuline te xiif ku bëri yenn saa yi xiif ku bëri suukar da koy waral ndaxte saa yoo lekkee lu am suukar lu bëri suukar xam li ma la wax nga def ci suukar mu bëri maanaam doo suur ndax lan sa insuline bi day yéeg ndax insuline force mu yéeg bu yéegee moom mooy transporter suukar si ci muscle yi ak ci cellules yi extra léegi nag chaque jour bu dee yow sa base de alimentation maanaam aliments industriels yi les aliments yu bëri suukar yi extra saa yoo lekk yow da ngay gën a xiif ndax lan sa yaram bi maanaam suukar si day altéral sa yaram bi extra saa yoo lekkee insuline bi yéeg après ay minutes mu wàccaat su wàccaatee rek moom mooy suukar si wàcc na ci sa deret gi nga xiifaat xam nga yaram bi daal lay pédiraat suukar nga jàppat suukar si lekk suukar si yi maanaam yéegaat ci deret gi insuline bi yéegaat wàccee suukar soos nga xiif fréquent loolu moom tax ngay xiif léegi nag booy xiif lu bari te doo def sport am graisse ku bëri sa yaram loolu moom moo lay indil yenn problème loolu moom mooy indil graisse ku bëri ak yeneen nañ ciy bàyyi xel bu baax suñu yaram soxlawut suukar suñu yaram glucose la sox te glucose ñu ngi koy am ci lekk yëpp man ay at a ngi nii man lépp lu may naan du ma ci def suukar man café noonu laa koy naane tee noonu laa koy naane te awma problème suukar ndax lan li may lekk lépp suñu yaram mi ngi ciy jëlee glucose boobu nga xam ne moom la soxla kon nag ñu bàyyi si xel bu baax a baax tey wàññi suukar si te nee naa suukar si bu dee mënoo koo bàyyi te soo ko bëggee bàyyi sax bul ko bàyyi jékki-jékki rek bàyyi ko nii non de ko bàyyi ndànk-ndànk di wàññi boo daan def ay 5 kuddu de suukar ci benn kaasu café wàññi ko daf ko 2 wala ñaar comprendre nga wala nga sensé ko di jël lem di suukare lem lan moo ko dàq te lem suukaram naturel la lan moo dàq lem nga di ko suukare ak yeneen ñu siy bàyyi xel baax a baax booy na mbokk yi loolu moo nekk vidéo bu tey bi nga xam ne moom laa indi woon ma ci doon expliquer suukar comprendre nga ma lay wax ne la su la vidéo bi neexee bul fàtte like ak tamit nga partagé ko te bu dee abonné woo nga abonné ma lay jox di daje ci yeneen vidéo ciao